internet yi nga xam te ne ñoo ñuy suivre comme niñ leen koy toppantalee à chaque fois ci célébrité ci li nga xamante ni mooy làmb ci li nga xamante ni mooy actualité toujours niñ leen koy defaree rek tey ñu nekk fi nga xamante ni mooy Noflaay fekk si fi sama yaay ju riche ji muy jeewoo tey ñu ñëw fekk ko ci place bi nga xamante ni fi lay yëngoo ci wàllum cuuraay sedd bi di waaj a ñëw nag mu am lu ma leen ci sàccal bëgg ñu waxtaan ci ak moom yaatal ci ak ñi jigéen di utiliser cuuraay ndax léegi dégg naa góor ñi sax dañuy utiliser cuuraay noonu la demee sama yaay ñu nuyu ko ziar ko ñëwaat ci li nga xamante ni mooy feem yi ñëwaat ci li nga xam ne mooy cuuraay te il paraît que ci complexe la nekk ouverture boutique yu bëri dinañ ko yaatal léegi kon ay ca yaa booy maa ngi lay nuyu di leen ziar. maa ngi lay ziar sama doom maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax di leen nuyu bu baax a baax a baax di leen dalal ak jàmm ak salaam fas yéene waxtaan ak yéen ci cuuraay yi nga xamante ne mooy sama liggéey waa ci boutique bu bees bi voilà. mais yaay soo ne cuuraay yi nga xamante ni mooy sama liggéey maanaam yàgg nga ci lan moo la dugal ci njaayam cuuraay. njaayam cuuraay nag li ma ci dugal dafa xaw a yàgg ba pare dama ci tànk rek ndax su ma demee ba bëgg a teg yëpp sax duñ fi jógee cuuraay bi depuis ma nekk xale dama ci daan fawantu parce que dama daan gis mag ñi sama ñoom yaay ak yooyu di xooj ay cuuraay yooyu man tam suñu demee ma sàcc gooye bi dem xool ni ñu defee daal di koy def nekk ci ba xaw a jëm mag sëy nag daal di ñëw boo duggee néegu sëy xam nga yii yëpp danga koy soxla donc ma nekk ci di defar léeg-léeg ma defar nit ñaan ma jël may ko ba mu yàgg ma ne pourquoi pas ma koy jaay ma commencé di jaayantu par libre di xooj di defar ba mu yàgg may yokk ay kilo di dem ba tollu benn dimension bi xam nga rek jigéen ma bàyyi ko fi tukki nag tukki bi xaw a yàgg lool ma ñibbisiwaat donc bi ma ñibbisee ma xool xam ne leneen lu ma mënti def tamit man cuuraay laa xam ndax ba ma nekkee ndaw ba tey ci laa ne ma daal di commencé waat jënd sama 1 kilo fomp ba mu set daal di def sama siwo bu ndaw jënd samay parfum def ci parfumé daal di teg mu nëb ma jaay defaat noonu mun na baat ma jaay noonu daal laa ko defee continuer ainsi de suite ba yàlla dogal léegi may def ay barigo di ko jaay di importer di jaay en gros fii ci dëkk bi di jaay en gros bitim réew tamit. secret commercialisation naka la dikkee ba nga ni lii kat war naa ko di defar di ko jaay maanaam da nga defar mu neex wala nga defal am si benn encouragement boo xamante ni moo la poussé à ce que nga commercialiser. waaw secret bi nag li ma ci poussé ma gën koo def su ma defaree mu neex damay am ay retour yu baax depuis bi may defar 1 kilo su ma defaree ku ma jaay rek danga ma naan neex na da ngay ñëw jëndaat ku ma jaay rek danga naan ma neex na da ngay ñëw jëndaat. feem bi fan la jógee feem bi lan la sama yaay doon defaree cuuraay yi ba gars yi en étant jeune. feem yi nag moom dafa nekk loo xamante ne da ngay créer li ngay créer mooy tey jii da ngay dem jënd benn parfum def ko mu neex suba nga demaat jëndaat beneen def mu neex gannaaw suba nga dem jëndaat leneen def ci di associer parce que balaa ngay def parfum yi ci cuuraay bi da nga koy mélanger ba pare ba xam ndax lii ma mélanger dina ànd na wala àndul parce que léeg-léeg ni defar cuuraay def ko mu fort boo xam ne dafay sonal nit ki. voilà sax sëqat yeeg ci li nga xamante ni mooy prix yi. waaw prix yi bii nag 15000 francs lay jar 15000 lay jar moom su la neexee sax mën nga ko di piis noonu sànq nga taal cuuraay bi comme yéen ñi liggéey soo wàccee rek sonn boyal beeg wala diffuseur bi taal bougie beeg yooyu da ngay teg na le da ngay jël bi yëngal rek daal di piis bi moom maa ko indi voyager ñëw indi ko cherul 15000 rek lay jar waaw 15000. bëgg naa 35000 lañu wax ndax odeur bi muy génnee odeur bu neex bi muy génnee mi ngi nii de cherul ba pare daal neex na te day des vraiment pratique na. nak yi aussi nak yi de mi ngi nii moom tamit ay nakku jidda la mooy comme ni ma la ko waxee woon su ma demee indi suñu waa kër bu ñu demee indi donc mi ngi nii nak yi neex na dañ koy defar fële bu ñu ñëwee fii ma defaraat ko waaw ma defaraat ko. moom po ñaata la. bii boo 3000 francs lay jar.
déedéet yaay bàyyi li ngay def. billaahi mi ngi nii pour 3000 francs lay jar pour ñëpp am moo ngi nii neex na tooy na ba pare dafa pour ñëpp am pour ñëpp am nga xam ne waa doole yemul gis nga ko même goye bi ñuy defar ay pot yu ndaw mi ngi nii à 2500 francs le pot mi ngi nii waa RL Beauty Shop mi ngi nii bëgg ñëpp ma gis fii pot aussi 5 kilos. waaw am na ay pot 5 kilos pot 5 kilos yaa ngi nii mu ngi nii pot 5 kilos baa ngi nii voilà mi ngi noonu mais est-ce que pot yi amul différence maanaam bii lii lay xeeñ bii lii lay xeeñ. non yëpp benn la yëpp ci biir bërigo bi lay jógee lépp ci biir bërigo bi li ñuy solee siwo 5 kilo bi noonu la ñuy solee siwo 1 kilo bi mi ngi nii te dañ koy sol dafay am 6 mois ci bërigo bi maa ngi la koy wax su amee 6 mois ci bërigo bi ba pare ñu solaat ko encore defaat ci ñeex mi nga xam ne moo nekk ci taatu bërigo bi donc yow da ngay am goye bi am ñeex bi ñu ci bari sax ñeex bi dañ koy denc jéem ko defaat ci beneen goye mais xamuñu ne lii dafa am commencement même boo amee ñeex bi tamit il faut préparatif goye bi mel ni comme biñ koy def nii donc bii mooy à 5000 francs am na bu 10 kilos à 50 000 20 kilos à 100 000 ba bërigo lu nit bëgg rek bërigo 50 kilos 100 kilos parce que lii nii yëpp dañ koy exporter fi ba États-Unis am na ay clientes yu nekk Italie France ñoom ñëpp dañuy jënd en gros yóbbu. da koy jaay par gros di ko jaay par détail. waaw damay jaay en gros damay jaay détail yooyu yëpp dama koy jaay jidda bii ngay gis nii sax dama ko fay yóbbu te ñoom am nañu goye boo xam ne ñun suñu goye bi la ñuy jël ñoom di ko préparer foofu. la qualité fait la différence. la qualité fait la différence donc mi ngi noonu affaire bi daal loolu la fu nekk la cuuraay bii di dem samay clientes yi may dégg ñoom xam nañu ne. goye bi mooy ñëw ci ñoom ñu koy liggéey foofu ay magasin yu mag yoo xamante ne dañuy liggéey di jaay leneen mais dañuy jënd sama goye bi di ko jaay foofu encore. mais est-ce que sama yaay si cuuraay gowe kese la yem. jaay booy yemul ci cuuraay ak gowe lingerie yaa ngi fi nga xamante ne yi ngeen soxla yéen xale yi yëpp ñu ngi fi am na sëru naan yi nga xamante ne moom la xale yi di soxla. boo liggéeyee ba wàcc yi ngay teg sa kaw sol sa benn bodi bu ndaw dugg sa waañ yooyu noonu yëpp am naa ko am na kii yii nga xam ne moom ngeen di jiital te duma ko tudd donc fer yaa ngi fii yii nga xamante ne moom la sama doom bii di ñaw muy sëru ñaw yi nga xamante ne ñu koy tuddee sëru ngaay yi yooyu yëpp am naa ko dañ koy ñaw fii ci place bi comme nañ nekk ci ouverture place kii bagage yi dafa nekk kii tasaguñu ko placé guñ ko waa moo tax yu bari mënuñu ko wane mais lépp a ngi fi parfum yaa ngi fi ñun dañuy defar mélange parfum yoo xam ne ay déodorant la am yoo xam ne pour ay mbàjj la am yoo xam ne pour néeg la yooyu yëpp dañ koy defar. tey ku si bëgg te xamul place bi fan la nekk naka lay def fii au niveau de Dakar. waa RL Beauty Shop nag ñi ngi fii Noflaay cité Sénélec waa fii la ñu nekk cité Sénélec Noflaay la ñu nekk mais am nañu ay représentants Dakar yoo xamante ne foo bëgg rek foo nekk rek soo bëggee dañ lay livrer ak fu mu mënti nekk dañuy livrer partout Dakar partout au Sénégal ba fii ba bitim réew waaw fii ba bitim réew yëpp dañuy livrer kii gis nga ko bii nii moom laa xawoon na bëgg a fàtte muy goye bu mokk bi goye bu mokk baa ngi nii kii mooy bëlbël yaay ngi ne bii mooy ban bii mooy bëlbël yaay wax ñu bëlbël a ngi nii gis nga bëlbël dafa la ko neex boo xamante ne naar yi ma koy jaay dañ naan ñoom seen yooyu ñuy taal noonu buñ ko fayee sax bu ñu toppatee ci bëlbël li teg ko mu gilli te yow yaa koy defar man maa koy defar gowe la boo xam ne moom tamit dama koy fomp ba mu set wallu ko ba mu nooy ma kaas ko parfum yi ma koy kaasee ba mu mel ni mu war a mel ma def ci huile yi ma ci war a def ba mu nëpp ma doog koo sol ay pot mu ngi nii te moom tamit cherul à 2000 francs nga am sa pot boo xamante ne dafay mën a yàgg day sakkan parce que tuuti rek ngay def mu daal di gilli ubale koñ bi yëpp bu dee appartement noonu noonu sama yaay daal mi ngi toj fii mais yaay tey mu ñëw ci jigéen ñi nga xam ne ñoom tamit ñi ngi bëgg a dugg ci commerce bëgg ci voyage yi lan nga leen di encourager. waaw ñi nga xamante ne ñi ngi bëgg a dugg ci commerce dama leen di encourager ndax li ma leen di encourager mooy fi ma jaar man buñ fa jaaree rek man gëm naa ne dinañ dem muy dama la ko wax sànq liibar laa commencé di defaral sama bopp mujj gi may defar kilo
nit ñi naan ma may maye mujj gi nit ñi naan man jaay ma may jaay par benn par ñaar ma dem ba liggéey bi sax àttanatuma ko dama dem ba xale yi dañu ñëw dugal ci seen loxo di ma jàppale samay doom gis nga ñoo ma wër nii employé ñu ngi kër ga donc ku ci am sa lu tuuti lu ndaw ah mën nga ci commencer liggéey man damay joxe nit ñi ñuy jaay di ñëw di ma verser ay siwo 10 kilos di nga gis ko ñëw commencer 10 kilos ñii 5 kilos di dem di jaay di ñëw di verser di dem di jaay ba mujj gi dañuy ñëw di jënd ak seen xaalis bopp xam nga loolu volonté la boo xamante ne day nekk nit ki mais su ñëwee yow na boo ko sa jaar-jaar wax ko fi nga jaar wax ko yi nga jànkonteel moom sax mën na bañ a gis obstacle yooyu parce que yaa koy jàppale mais man dama ci demoon seul parce que dafa nekkoon loo xamante ne amoo ci woon ku la gunge parce que nit ñi duñ la gëm trop commencement bi mën nga dem ba ci lii mu yóbbu la fu ne parce que man même saabu yi sax dama ciy yëngu da ngay yëngu ci saabu yi dama ciy yëngu dafa pareegu loolu moo tax wane wuñ ko saabu yi yóbbu naa ko ba Màkka wallahi jàkkale ko kaaba gi ñaan ci te loolu yëpp ay benn laa commencé woon ba yàlla indi li mu indi bien que pareeguñu mëtaleguñu mais mën nañu digal xale yi ne liggéey bul ko xeeb lu mu tuuti commencé nga góorgóorlu te takk sa ndigg parce que man tout le temps dama koy wax ci sama ay live gowe gi may na ma lu ne mais balaa mu ma koy may xañ na ma lu ne dama naan am benn 2000 francs waaxu ba marché jëndee ko kilo gowe daal di jënd sama ceeb jënd la muy àndal tuuti ñibbisi man je préfère takk sama biir moom ma gënal ma bàyyi bërigo yi noonu ñuy vide donc loolu moo ma indi ma dem ba egsi fii fu ma mënti dem ci àdduna tukki naa dem naa ñëw naa jaay naa leneen ay tuseek yooyu noonu yëpp def naa restauration mais dama dem ba xam ne au final lii mooy sama liggéey ma jàpp ko nag ba dem ba samay doom samay mag samay xarit samay rakk ñëpp dañ ma ci fekk si ci liggéey parce que entreprise familiale mu nekk entreprise familiale waaw mi ngi noonu sama papa dugg ci waaw waaw dëgg la liggéey bi nag sama doom mën naa ne comme ni ma waxoon ci départ bi rek man sama doole bopp maa ci dema sama bopp état jàppalewu ma duma koo xamante ne sax damay dem naan diw defal ma lii wala may ma lii mais xam naa ne goye bi yegg na ba ci ku jege état mais amaguma ci jàppale sama doole bopp daal laa ci demee ak sama njaboot voilà mais état bi waa dëgg la loolu moom vraiment bëgg naa ko su ma sañoon état jàppale ma mu nekk entreprise boo xamante ne mooy comme li ma wax sama doom sànq mu nekk entreprise boo xam ne bu yaatu lay doon ba ñëpp xaj ci parce que man lii dama ciy dem ak sama foi dama ciy dem ak sama doole te vraiment maa ngi jëm mag te bëgg naa lii nii ma bàyyi ko fi mu nekk société boo xam ne même bu dul sama njaboot sénégalais yi dinañ ci mën a liggéey parce que waaw lu mën a enrichir réew la waaw parce que loo xam ne fii lañ koy bayee fii lañ koy defaree parfum yu ci bari fii nii lañ koy usine yi fii la nekk fii laa koy jëndee ba yeneen yi nga xamante ne moo mënta ñàkk ci laa koy jëlee bitim réew lii nga xam ne moo nekk fii rek nit mën na ci liggéey ba tekki ci donc dëgg la loolu moom dama ciy sawar a tontu ndax li tax ma ciy sawar a tontu mooy lii nii gowe gii di ko jaay dafa mel ni yaa nga bitim réew ci boo ko gëmee ndax boo demee bitim réew di nga muñ loo xam ne daawoo ko muñ sa dëkk di nga sonn coono boo xam ne daawoo ko sonn sa dëkk te lii nii nekk na liggéey boo xam ne peut-être buñ ne gaawul dafa fekk ci man mi nga xam ne maa koy produire la mais koo xam ne dafa ñëw ci man bëgg liggéey même boo ñëwee sans dara soo ñëwee ne ma yaay dama bëgg a liggéey ma xool la xam ne da nga bëgg a liggéey man
dinaa jël jox la nga dem liggéeyee kon xam nga déjà loolu rek waa départ la nit ki dem jaay ji ñëw soo xëyee bu ñu la joxee pot bi par exemple à 4000 francs nga dem jaayee ko 5000 francs soo sawaree mën nga jaay 5 à 6 pots par jour donc di nga am 6000 francs par jour 6000 francs par jour boo demee denc ko fenn peut-être jox sa yaay 1000 francs nga passé ko 4000 yow yaa ko moom donc loolu rek kii la boo société la boo xamante ne ñu bari buñ ma jàppalee man ba ma taxaw lii mën na nekk société boo xamante ne mën na wàññi mbëkk mi bu baax a baax parce que mbëkk mi dafa metti man nekk naa bitim réew gis naa xale yi lañ fay daj gis naa bu ñu mbëkkee ba agsi la ñuy daj donc loo xamante ne dina leen ñaax pour ñu toog fii rek nañ ci gën a góorgóorlu liggéey te man ku ci bëgg a liggéey soo ñëwee man dinaa la jàppale nga liggéey parce que lii nii man ci lay jàppale samay mbokk ci lay jàppale samay doom moo ma tax a toog Sénégal boog bàyyi bitim réew numéro commercial bi mooy 77 291 67 17 291 78 291 67 17 bi nga xamante ne mooy numéro place bi nag mooy 77 306 77 03. est-ce que loo fàttali fi ñu nekk ndaxte ñu dëkk Dakar wala fu waay mën a nekk bëgg ñu xam ni yaa ngi ci yoonu Sangalkam bi ko xamul Sangalkam yoonu noflaay te diggante Bambilor ak Bayaxat Kër Ndiaylo waaw yow miin nga côté bi waaw maa ngi fii cité noflaay ci route Sangalkam bi waaw képp koo xamante ne yaa ngi dëkk Njaxiraat Sangalkam Kër Ndiaylo route de Boune côté yooyu noonu yëpp ku ci bëgg rek boo ñëwee fii cité Noflaay cité Sénélec waa boo laajtee Mariam Lik rek mooy RL Beauty Shop mooy turam mooy sama caat voilà boo ko laajtee cité bi boo taxawee ci buntu bi rek buntu Noflaay foo ne ci Mariam Lik laa jëm RL Beauty Shop dinañ la indi ba fii ci man waaw ku bëgg a liggéey tamit nga ñëw rek ñu jàppalante liggéey voilà xool naka la ñuy def ba réew mi jëm kanam daal voilà waaw maa ngi waa fente bi nag moom sama benn doom bu nekk fële Italie moom moo ma jox jasneer bi te lépp nag ci wàllu cuuraay bi waa gis nga diaspora bi muy waa effet groupe ñoom tamit dañuy liggéey mucc ayib voilà mi ngi noonu kontaan ci lii moo tax mu yónnee ma lii sama doomu bopp la yaa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ndey Faatu Ndaw di ko ziar di ko ñaanal liggéeyam jëm kanam yéen tamit maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal seen kii bi jëm kanam ba nga xamante ne heure bii déwén dañuy fekk mu nekk ay télé waaw loolu lay ñaan vraiment di ñaanal sama njaboot gi nga xamante ne tam ñoo ma wër di ma jàppale di ñaanal samay sœur ñi nga xamante ne tam ñoo may jàppale di ma dooleel ak sama employé yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di wax ne daal vraiment kontaan naa lool waaw borom RL Beauty Shop moom dafa bañ a feeñ ngi ni taxaw caat waaw moom tam day defaale salon de coiffure tamit voilà waaw kay waaw mi ngi noonu day def salon de coiffure moom ak sëram bi waaw mi ngi noonu daal vraiment man daal defuma daal lu dul kontaan ci yéen wax dëgg yàlla parce que déplacement bii ngeen def yombul ndax yéen a ngi ci seen liggéey wax dëgg yàlla ñëw boole ma ci biir vraiment damay gën a kontaan yow moom mention spéciale dama lay bàyyi yàlla ndaxte li ñu boole du woon sax lii waaye dangaa dëggal sa bopp ci sa liggéey ci sa ngor ak sa jom ñoo ànd ak sa jigéen ngeen ñëw pour jàppale ma dooleel ma vraiment dama kontaan damay ñaan yàlla rek nii Sorul Touba gi jëmee kaw seen télé bi jëmee ko kaw ci barke Nabi Moustapha vraiment loolu daal lay ñaan RL Beauty Shop ok loolu lañ leen indiloon fii ci RL Beauty Shop ak sama yaay dégg ngeen li nga xam ne moo fi génn yëpp nee naa leen man mi fi toog di xeeñ ci xet yi may xeeñ dee naa bu yàgg mais dama ciy jaare di nuyu ajaratu Ndey Bey nee naa la cuuraay la bëgg ci biir xolam naa ko indi fii nag sama yaay defar ko ay bagage ndax moom jigéen koo xam ne la macha allah di kontaan ci ki nga xam ne moo nekkoon ci technique bi mooy Baye Mor sama papa ji yàlla sa jaabu yàgg maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen joxaat dig daje prochainement ak leneen rek fii seen Law